parce que jot dafa jóg dafa jot duñu taxaw fii di bàyyi ay nit yu tekkiwul dara xamuñu dara taxaw di song suñu maam yi ñi nga xam ne bu Sénégal jagee tey ñoo tax bii colon bi taxawee di torturer waa réew mi Sénégal libreul suñu maam yi ñoo xeex ba Sénégal libre boobu xaw ma ñoom an seeni maam kon duñ bàyyi nag ba tey ay kafkat ay caaxaankat ay salafis ngeen baal ma ci baat bi ay bandi ñëw taxaw di saaga sëriñ yi di leen attaqué ba noppi ñu leen di làq dañuy faire face c'est ça li tax ñu ñëw ñaan ndigal sëriñ bi ngir mën a faire face sëriñ bi barkeel nañu sëriñ bi jox nañu ndigal gërëm nañu yàlla gërëm yonent bi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam gërëm suñu mag ñi baax ñi te nag fa séeni cee jublu bu soobee yàlla. tey dañu ñëwoon fii man ak ñi ma bokkal coalition bi ñu nekk muy coalition des valeurs suma parti politique porté ko muy union des groupes patriotiques ku ma xam ne sama lépp Serigne Touba la ma ñaanoon leen tey ñu ñëw fii daje ci kër Serigne bi ngir ziare ko waaye ngir ñaan si ko ndigal waaye ngir mu barkeel lu ñuy def bu ñëwee loolu lañ ko wax parce que Serigne bi xam na suñ taxawaay du tey lañ mas a gisanteeg moom du tey lañ mas a waxanteeg moom yàgg na rafetlu suñu taxawaay yàgg na it barkeel suñu taxawaay tey nag ci yar bi ñu am ñun en tant que mouride en tant que sëtu Serigne Touba du ñu tàmbali dara te ñëwuñu ba ci Serigne Touba ñu ne ko mbàkkikat ñoo ngi tàmbali su ma nawlee ci des it dëkk ci kër yi ci des nangul ma ko muy ku mel ne Adja Zeynabou bi taxaw di kilifa comme ñun di sëtu kilifa di doomu kilifa ñëpp xam Cheikh Ibrahim ci àdduna ak ci Afrique ak ci Sénégal bokk ci suñu coalition nekk suma numéro 2 topp ci man ñëw moom tam ci xeex bi ñuy xeex nga xam ne xeexu këru diina yëpp la bi ñëwee it li ñu sëriñ bi wax dëggal nañ ko ñun ñëpp nee na luñ nekk moo ngi ci nee na lii moom mi ngi ci nee na lii moom nangu na ko te nee na lii moom def na ci loxoom loolu nag kum doyul dara doyul ñun Serigne Touba rek la ñuy liggéeyal ak aïma yi fi nekkoon nga xam ne ñooy mu assisuun ak torox yi fi nekkoon ci la Cheikh Ibrahim bokk ci la Maam Alaaji Malick Sy bokk ci la Xaadimu Rasuul bokk ci la ñoom ñëpp ñu bokk parce que jot dafa jóg dafa jot duñu taxaw fii di bàyyi ay nit yu tekkiwul dara xamuñu dara taxaw di song suñu maam yi ñi nga xam ne bu Sénégal jagee tey ñoo tax bii colon bi taxawee di torturer waa réew mi Sénégal libreul suñu maam yi ñoo xeex ba Sénégal libre boobu xaw ma ñoom an seeni maam kon duñ bàyyi nag ba tey ay kafkat ay caaxaankat ay salafis ngeen baal ma ci baat bi ay bandi ñëw taxaw di saaga sëriñ yi di leen attaqué ba noppi ñu leen di làq dañuy faire face c'est ça li tax ñu ñëw ñaan ndigal sëriñ bi ngir mën a faire face sëriñ bi barkeel nañu sëriñ bi jox nañu ndigal gërëm nañu yàlla gërëm yonent bi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam gërëm suñu mag ñi baax ñi te nag fa séeni cee jublu bu soobee yàlla. Non, on n'a pas un problème avec le processus ça c'est côté politique aujourd'hui on est plus religieux que politique notre suñu taxawaay tey du taxawaayu politicien xeex pour comité électoral rek wala commission bi presque passé na on est presque à la fin sélectionné na ñi ñuy sélectionné gërëm nañ yàlla ci ñi ñu sélectionné lañ bokk man maa njëkk a joxe caution maa njëkk a am attestation maay deuxième personne bu déposé man la président commission bi félicité sama dara manqué wul donc suñ dara manqué wul ñun ñëpp ñoo ko ànd ñun ñëpp ñoo ci bokk muy liggéey boo xam ne yàlla la ñu koy defal suñu maam yi la ñu koy defal te ngërëmal yàlla dañ ciy wut. bon wax naa ne tey daal su ma sañoon ma taxaw fi taxawaayu diine taxaw fi taxawaayu sëñ Touba taxaw fi taxawaayu mag ñu baax ñi te ignorer li ci des c'est un combat politique boo xam danañu ko def ci biti mais pas fii daal sëñ Touba lañ fi taxawal tey ku ñu xool sa xel dem ci sëñ Touba kii ñu jógee sëñ Touba la taxawaayu sëñ Touba lañ fi taxawee te sëñ Touba moom la ñuy gàddu dem ci nit ñi ak mag ñu baax ñi fi nekkoon kon ñu may ma ignorer li ci des voilà les affaires politiques. amul fenn fu ñu amul ci 550 départements yi simplement nag am na foo xam ne préféré wuñ pour investir fa fi ñu investir nañ fa fi ñu investir bi des yëpp ñoo ngi ci liste nationale bi kilifa yi te it bu soobee yàlla yaakaar nañ ne 95% musulmans yi fi nekk te l'islam sénégalais est confrérique l'islam sénégalais est maraboutique buñ taxawee ngir xeexal leen ñoom yaakaar naa ne suñu liste mooy nekk majorité ci liste ci des yëpp incha allah. lan mooy yoonu tayam wi tey lii nu jublu ci tànnum ndawi réew yi mu dugal ci loxoom dugal listam ànd ko njabootu l'islam bi yëpp diine yëpp
ndax nag bu dégg méttee borom ni ma gis moo tax mu ànd ak sëriñ Xaadim Nooru mu Cheikh Abdoulaye Lahat mu àndante ak waa kër Cheikh Ibrahima Sarr Jisaaka àndante ak waa kër Baye Niass ndax kii toog Cheikh Imam Assane Cissé jur ko mu àndanteeg moom li ma wax ci kanam sëñ Muntaxa loolu mooy sëñ Modou Bousso Dieng tàllal na l'islam bi yëpp loxo ndax nag jógug l'islam bi jot na bu dégg méttee borom ni ma gis ànd ko ak waa kër sëñ Modou waa kër sëñ Modou Fati xëri kër maamam waa kër Cheikh Massamba waa kër sëñ Bamba tàllal ñëpp loxoom xam naa li ma wax Cheikh Amadou Muntaxa ni ko sëñ Modou day li maamam wax ni ku ngeen gis baatub laa ilaaha illallah di génn ci gémmiñam bu leen ko noonu moo tax sëñ Modou Bousso Dieng jóg mu ni balay def dara nag wala muy def lenn day ñëw ci yaakaar yi tayam ak ëllëg Cheikh Mouhamadul Muntaxa mii nga xam ne mooy Serigne Touba tàllal koy loxoom ak l'islam bi mu àndal yëpp waa ko sëñ Modou Fati xëy kenn gisul mu yëkkati kàddoom nag ni Abdoulaye Mbaye Peex géwalub yoonu murit ñëwal ku ne xam na man fi ma féete fi ma bokk waaye kii nag fu mu woote ak waa ko Serigne Touba yi ku geesu gis Mbaye Peex